buuru keroog de pël yi wax nañ ko de Sénégal bu tàkkee Serigne see ko taal pël yi de ko wax du samay wax ñoom ñeen jàpp seen doom dagg seeni baaraami doom yóbbu ko ñu di ko laaj te buñ cee jot ñu leen di kidnappé di leen tegal ay article yoo xamante ni si yu tegul fenn waaye dama xam ne yow nga jiite mbooloo woo leen bañ ñëw waxoo leen lenn lu waaye mën a yor ci arme na ko yor dèjà fu arme génn jàmm amutoo kon Touba léegi fi ne ni ku neex yor arme guddeeg bëccëg loolu rek dafa garaaw lu waaye mën a yor ci arme na ko yor te yow siti woo te yow mbooloo mi ñi la yàlla dénk daf ci am ñu mat am ñu matut am ñoo xam ne sax ànd ñu ak seenam xel sawaay boo waxee loolu fekk ne yow nit sax dëkk nag nit jàppal ko bis am yu muy nii am mu daw jubure ci kooku ñu defante loo xamante ni si ne bakkan sax mën na cee wadd boobaa yaay doon responsabilité bi yàlla xam na loolu lii dafa ñaaw ci Touba dëkk bu mel ni Touba sawaay dëkk bu yërmande ñu yor ay jaasi yor ay moto di yor ay jaasi non